alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit di bokki taalibe bi ñu leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci jotaay yi tey ñu war a jël bindum ñetteel bi ci bindi minal baaxil xadim ñu war a dale nag ci kerseg sëriñ bi radiyallahu anhu. sëriñ Bachir wax ni bokk ne ci kerseg sëriñ bi ni daana dem ba seen nit kuy def ak luubal ci biir kër gi mu xàmmee ko bu ko gis jëkkee gise kooku gisu ko day randu ndànk ngir bañ ko gàcceel ba kooku def la muy def ba noppi daal di dem. waaye war gi mu war nag ci moom mu digle lu baax di tere lu bon rawatina ci ku mel ni moom ak ñu mu ko seqal faaw dana dajale mbooloo mi waa jooje doon def lexóor ga teewee jataay ba mu waaraate yu tar ci wet googu yi wet ga kookee doon luubale ba kooka bu deful dana xam ni wax ji moo ko moom mu doon jëmm ju daan mooy tandiku dari nit ñi ndax daana wattandiku lu jëw lool ak rambaaj ba àggoon ci dayoo boo xam ni kenn ñemewut a dugg ak moom ci lu mel noonu ak ku mën a doon nag ba li ñuy wax sax ci ni dagan na ci jëw muy waxtaan ak sa mbokk ci meneen mbokk moo xam ne dafa am loo seen diggante nga di ci waxtaan te jubluwoo ko ayibal mbaa dara loolu sax du ko jege fenn xeet woowu sax du ko jege fenn jëw ak rambaaj moom bari na lool lu mu ko wattandiku loo moom sëriñ bi radiyallahu anhu di réyal lool seen mbir ci ay xutbaam ak i bataaxelam yi muy bind ak ndénkaan yi muy bind yooyu bari na lu mu ci wattandiku loo ñaar yi sëriñ Bachir na dégg naa ko benn bis muy wax moom sëriñ bi ne dëri yonente yi ak nit ak wàlli yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam de dañ ko tooke mooy dañ ko poissonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan tooke naan poisson ñooyam bari na loolu mu daan faral di wax al muslimu hadis bi mu koy baamtu lu bari di wax ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi bari na loolu mu daan wax hadisu al muslimu man salima jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw lam ñu mucc ci ab loxoom bari na loolu lu mu daan baamtu hadis bi wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay wax lu baax tey noppi dina leen bari na loolu lu mu leen daan baamtu ñoom ñaari hadis yooyu di leen fàttali nit ñi saa bu wax ak nit ba yëg ca luy tekki ni waaja dafa junj jëm ci ab jëw képp daf ko jaaj ca saase saa bi wax ak nit ki ba yëg ci biir wax ji ni waa ji mi ngi jéng jëm ci rambaaj mu jaaj ko ca saase tabuk sëriñ bi radiyallahu anhu mu wax ni nag ak tabam moom mu wax ni bu dee ak tab nag mooy sàllam mi mu daan war moom sëriñ bi amul dara lu rëy ci moom ci joxe lu mu yor nu mu toll it xelam li mu koy jox lépp mooy rek joxe ko moo tax da daan financé yàlla lam ci ak jàppandi lool di def isaar te mooy loo bëgg-bëgg mbir rek aatan koo jox keneen li alxuraan di tagg ni wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa saxaaba yi la doon tagg ba wax ni dañuy seet lañ bëgg ñu joxe ko ak doonte ittewoo nañ ko sax ak luñ ko soxla rek mu ne bu jógee jëm ci lu baax day jaayu day am mbégte lool ak di sikaréew jëm ci ak tab ni ko ibnul muhalla woykatam boobu waxee ni ida htazza lil maarufi wartaaha lin nada wa ata hata samhi gayri l muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa haatimin wa min harimin dani wa dani wa alil muhallabi mu ni sëñ bi saa bu jógee jëm ci yiw mbaa mu sikaréew jëm ci ak tab de bu ma tudd mahan bu ma tudd kaab bu ma tudd xaatim bu ma tudd harim bu ma tudd alal muhallab ñu ñëpp bàyyi dem di seen morom mu ni sëriñ bi radiyallahu anhu àgg na ci ak jot na dayob tabe ndax bokk na ci ak tabem mécceem boppam te mooy jëmmi boppam la jox baayam rek di ko liggéeyal lépp lu mu am jox ko joxe sa métier nag te booba dencoo luy toll ni naqiil mbaa fatil kon loolu dara féetewu kaw te it arab yi dañuy wax ne al juudu bil izzi fawqal juudi bil karami tabe ci daraja nag moo kawe tabe ci alal mu wax ni mësta nay ci dara gannaaw bu mu xasee joxe métier boppam moom muy jëm boppam liggéeyal baayam ci lépp waxtu yëpp mu jox ko baayam dara mënut a rëy ci moom ci kuy sàkku mbaa ku yelwaan mbaa ku ñëw di ko siyaare si mbaa ku mën a doon mu gis mu yaayoo ko rek loolu mën na ko jox ci àdduna ndax gannaaw bu mu amul lu dul benn tib daf koo joxe amul lu dul mel boobu nangu koo joxe amul lu dul benn fas bu muy war nangu koo joxe amul lu dul tëdd yam daan sukkandiku ba noppi nangu koo joxe kon dara dootu mën a rëy ci moom sëriñ bi radiyallahu anhu amul lu dul mbayam joxe ko ngir rek doyloo yàlla
ak dëgërloo ko ak dëddugum dëddlu yàlla wuute lool ak seytaane te fekk seytaane moom jamono bu ne li suñu borom wax ci alxuraan rek ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha mu daal di juyoo ak seytaane ci loolu yi mu koy dal wéeru ci yàlla moo tax yàlla musal ko ci seytaane sorelal ko ak ñàkk sorelal ko ñaawteef dëggalal ko ab daalam ba mu ko daaloon moom suñu borom muy ak njëggal ak dogu ak ngëneel lu yaatu métier la joxoon way juram yàlla dajaleel ko métier yi ak way ak borom métier ñu di ko defal lépp lu mu bëgg ci ay mihraab ak i jàkk ak i jumtukaay kenn ku ne ci ñoom rek la muy lijjanti lépp mooy lu bégloo sëriñ bi bokk na ci tabuk sëriñ bi ak mbaaxam ak itteem ju rëy képp kum daan dégg ñu koy askanale ci wilaaya mbaa muy boroom xam-xam bu ñu xam dana ko jéem a xam jokk ko di ko yónnee alal di lu mu mën ci lu rafet deflante ko moom ndax alal yi mu daan joxe jamono bu ne alal jàag fa dikkal waaye ne Hajjaaj dëddu woon tabaala sëriñ bee ko gën a dëddu alali àdduna ji koy dikkal ni sëriñ bi dëddu woon alali àdduna ji koy dikkal moo raw na Hajjaaj dëddoo woon ci tabaala dañuy wax ne dëkk bu ndaw la bu nekk ci Yaman Hajjaaj bi ñu ko fa yebalee mu ñëw ba jub ko wax ko gédd mi ko anam ndax soreti na mu ne ko janj bi moo doos diggante ak moom mu ne ko falu ci dëkk bu ab janj doos di làq di neexuma dara daal dëpp sàmmonteeg sëriñ bi radiyallahu anhu bokk ni ci ak sàmmonteem lépp lu doxoon digganteem ak ay mbokkam ci luñ bokk ci donn ko mu bokk ko ñoom rek da leen ko bàyyi lépp lu mu donnoon bokk ko ki mbokk da koy bàyyee ñam ko bokk la ngir sukkandiku ci yàlla ak doyloo ko magam sëriñ Mamoor Jaara ak nijaayam sëriñ Bousso bi mboolem jaam yi ñu doon ne woon ca maam yi da leen ko bàyyi bokk ni ci ak sàmmonte bi nangu wut a dëkk nangu wut a bay ci suuf si muy suuf si Mbàkke Bawol si nga xam ni mi ngi jóge woon ca maam Maram dem nag ci béréb boo xam ni kenn mësu ko moom ci li ñu xam sanc fa ngir dafa jaamu yàlla ak dafa liggéey bokk ni sàmmante sëriñ bi radiyallahu anhu li nga xamante ne kenn ci taalibe yu mag yi moom ko ne li ku ñuy wax Maxari Ja Maxari Ja dafa wax ni sëriñ bi dañ daan wax ni leen daray jàmbur da bu leen ko jege di ko wax ay yoon yoon bu leen jege daray jàmbur mu ne bokk ni ak sàmmonteem ni gis naa benn bis moom loolu sëriñ Basiru mooy nett leen gis naa benn bis ab jaam ñëw ci kenn ci taalibe yi ab jaam boo xam ni kenn ci donga yee ko moom ci lu dul ndigalul ñam ko bokkal kenn ci donga yi dafa am jaam boo xamante ni daf ko bokk ki mbokkam jaam ba ñëw bokk ci liggéey bi di liggéey nekk fi lu yàgg ba mu liggéey lu yàgg te moom i di sangam bi mu setsi woon ci dara ji dafa am ñu mu ko bokkal te ñooñe joxewuñu woon ndigal ci mu ñëw di liggéey ci liggéey bi ko sëriñ bi déggee dafa taalibe ni leen digal leen ko mu dellu ci sangam yooyee te bu leen nangooti lu mel nii muy tàbbi ci biir liggéey bi te na ngeen xool fan yi mu fi am ngeen xayma li mu fi liggéey ngeen jox ko sang yooyu ngeen jox ko kilifaam yooyu loolu bari na lu mu kaan def loolu di taral lool ci seex yi ba yor mbooloo mi ci lu mel ni lii bari bañ rek ñu dugal ci dara luy nur lu léwut sëñ Bachir neen sàmmonte gi sax moom fàttali sàmmonte biir gam daan sàmmonte ak ni mu daan contrôler diggante ak borom mu ne misaal ma la ci jox rek men lay doon nga xiyaas yi ci des mooy ni waxtu wi farata ji joxe ñu war a joxe farata waxtu julli bu jotee noonu kenn defal ko ci dara te dangaa joxe farata ji ba noppi neen taalibe bu ñu mësaan nekk ci ab liggéey bañ taxawal julli kenn du yëngalate ab bant rek kenn du ko yëngalate ba dara bu dañoo julli ba noppi bu fekkee nit dafaa ñëw ku xamul secret bi ku xamul doxin woowu yi ci sëriñ bi mbaa mu doon gan ba tax mu liggéey dara ci jamono yi waxtu julli bi ci waxtu wi ñu war a jullee bu dee lu mu doon ràbb la bu dee lu mel ne aw sàkk ba dañ koy tiri ba mu set wecc la mu fa jot def ñu defaraat ko ginnaaw bu ñu jullee ba noppi waaye la mu fa jot liggéey ci jamono julli ji moom sàmmonte ak àqi borom dina tax day wax nañ ko tiri ba mu set bu jàllee ñu doon ko defaraat bëccëg weeru koor du ci nangoo liggéeyloo kenn ku wóorut bëccëg weeru koor du la ci def loolu dara nee na bu ma demee ba àgg ci di waxtaan ci maqaama yi nag danaa la indi lenn ci ab jubluwaayam incha allah ci noonu mu la doxe ci noonu wa huwa wallahu waliyu tawfiq
wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq. kon boo léegi ñu dugg ci fànnuk tasawuf mu doon darsub ñeenteel bi insha allahu taala.